borom bi nag utlu ma uhiya ilayka min alkitab jàng alquran ndigal la inna lasina yatluuna kitab allah wa aqamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuuna tijaratan lan tabur yatluuna kitab allah kon nag mbokk yi nañuy jàng alquran lu mu néew néew faqra'u ma tayassara min alquran borom bi nanguwul ngànt de nga ne damaa feebar mu ne alima an sa yakunu minkum marda nga ne damaa tukki mu la wa axaruuna yadribuuna fil ard nga ne damay liggéey mu ne yabtaxuuna min fadlillah nga ne damay jihaad mu ne wa axaruuna yuxaatiluuna fi sabilillah waaye faqra'u ma tayassara min mayuñu kenn permission ngànt yi nga noonu teg yëpp yàlla dagaa sanam alima an sa yakunu minkum marda wa axaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah wa axaruuna yuxaatiluuna fi sabilillah teewul faqra'u ma tayassara min wa aqimu salaa mënta ñàkk amul benn gànt ndax ruugi alquran moo koy dundal ni nga xamee ne yaram bi ñam moo koy